waaw Babacar maa ngi lay fay maa ngi wax jërëjëf Serigne Touba jërëjëf Serigne Touba jërëjëf maam Cheikh Ibrahima Fall Lam maa ngi sant yàlla julli ci yonent bi gërëm sama ñaari waajur di nuyu sama Serigne sëñ Tafa Diouf borom boox ak Njaañ di nuyu sama waa dëkk waa Refan susuma nag fa ma dëkk muy Refan boox di nuyu képp ku di bawol bawol rek ku deretu bawol bawol daw sa yaram maa ngi lay nuyu di la jox sa wàccuwaay muy mag ndaw rak xale ñëpp maa ngi leen di nuyu baax a baax a baax Médina 1 ba 45 nag moo ñoom aw ma seen fay maa ngi leen di sant di leen gërëm gis naa seen taxawaay ci man bu baax a baax a baax maa ngi leen di sant baax a baax di leen gërëm di nuyu waa Pàkku Lambaay Pikine fi ñu nekk fépp fu bawol bawol nekk daal ci Ndakaaru ci pàkk yi maa ngi lay nuyu bu baax a baax a baax di la sàkku ñaan ci yow di nuyu sunu papa yi fi taxaw ku ci mel ni sunu papa Ili Sukay mi nu yor Mbay Juuf sunu papa Bada Jon sunu papa Jéey moom jarul ñuy wax sunu papa Sàlloo ak ñii ngeen gis fi ñëpp maa tax ñu teew fi maa ngi leen di nuyu ku ne sa tur ak sa sant di leen wax ne sama jëmm ju xeebu ji rek moo leen fendi maa ngi leen di sant di leen gërëm di leen jégalu nag ci coono yeeg détail yeeg wax yeeg yëpp mais ci kàttanu yàlla bu dimanche ma wan leen ne leen ki ngeen àndat amul lu muy tiit amul lu muy ragal li ko ñor rek mooy njëm jël ndam li indi leen ko incha allah. mais Mbaye man actuellement nii combat boo xam ne jàppoon nañ ko war ko bëri yàlla indi ndogalam ñu dàq ko tey ñu jàppaat ko incha allah rabbi 3 jours ou 4 ngeen bëre ko état d'esprit bi Mbaye nekk ban état d'esprit la yëg-yëg bi lan la. ah mais sant yàlla rek xam nga ñun moom ku ñu gis dañ lay jox sa wàccuwaay xam nga li ma la ñun bu dul làmb sax boo gisee ci mbedd mi da ngay foog ne ñun mooy lool doxew ñu daraay maay kii wala maay lii li ñuy def mooy doon Baay Faal nekk ak gaa yëpp ci jàmm toog ci mbedd mi soulagé ne ci jàmm ñoo diw ñu dara mais man dafa am lu ne sama kanam loo xam ne du Moussa Ndoye mi sax moom laa teg sama bët man dama bëgg a jël roi des arènes yóbbu ko Bawal andi ko Médina incha allah man loolu laa teg sama bët quoi. kon yow Moussa Ndoye nekkul sa. non non sama bët a ngi ci ñeneen ñi. mais li mu wax démb ne maanaam bu lëndee wax yi dina soppeeku te dina la yar ba dégg nga baat boobu. waaw loolu moo ko wax. yar da la wax. ci kattanu yàlla bu lëndee wax ji ci moom lay gën a soppeekoo sax ni man mii incha allahu rabbi leen laa seq ak samay supporter ak képp kuy bëgge Mbaye Gouy Gui bu dimanche ñëwal sangu ba set sol lu rafet nga toog seetaan maag waa ji soxlaa ma conseil soxlaa ma dara li war xam naa ko dama koy jàpp lijjante ko ci ay minutes bu mu daw rek naar bi bu suuflee na dëggal boppam rek. mais yar bi mu wax def la koy def la. non man ba ma juddoo lañ ma yar dégg nga du ma ñëw ba mag toll fii nit naan dal may yaraat mënul ne. lamb ji ba mu daj amul kenn ku ma ci mën a yar mënul ne. dégg nga xam nga ngeen ma doon gis may ñëw di bëreeg yëpp. combat bi xaar leen lépp ci man bëre bi dama koy jël tege ko ne. loo bëgg Mbaye loo bëgg wax foofu bëgg man ak moom mu dëggal boppam ma dëggal sama ñu rayante ci géew bi incha allah. yow waa Yarax déggoo ma de. waaw Moussa Ndoye bu nu tuumaalul Mbaye Gouy Gui du ñu kontaan. dama ne dëgg la moom bu reppee ay duma tourné ci moom incha allahu rabbi yàlla nañ yàlla may wér ak talak fekke incha allah. am na ñeneen tamit ñuy wax jàpp nañ ne Moussa moo la ëpp bëre fukki yoon ak juróom. dama ne ngeen demee ci xeetu bëre mën na am. dama ne maa ngi sant yàlla ba may bëre ba léegi mbay mënut lii mbay mënut la te yàlla ngi may dimbali. dëgg la fi ma toll amul sama men morom mu fi toll ci làmb. dëgg la maa ngi sant yàlla. dëgg la loolu garaaw loolu moom jig na ma quoi. jig na la mbay mën na lii ak mënut lii fu ma la jàppe daan la. waaw man daana ma ñor quoi. loolu la gars yi wax ci lamb ji boo xoolee dañ ne liñ ko ci may ci côté bariwut boo xoolee lépp dañ ko jël féetale ko Moussa Ndoye ci wàllum bëre ba ci wàllum xeex ba mais Mbaye ñëpp xam nañ ne daan la mbër la moom day wuti te mbër muy wut chaque jour ci lamb mun na am 1000 chance pour daan mbër te ñu ku ne dafa am lu mën a interdit ci combat bi dama ne Mbaye Gouy Gui bu mu samp jaaga xeex ak Moussa Ndoye mais ma ne Moussa Ndoye mooyul Mbaye Gouy Gui jàpp la ba egg la fu sori dama ne man jàppanteewu ma damay xeex ak moom. non Mbaye da ngay bataille psychologique dama ne wala bataille psychologique wala waa léegi man da ngeen maa mas a wax ci wax muy dañ. ah mosu ko def de non dama leen a ma wax muy dañ wala lii wala lee dama ne Moussa xoolal na xeex ak waa lamb jëpp xam nga moom moo ne damay duma maa ko doon pour mu leer. mais jëli gaa nii dafa am lu ma jaaxal ci Mbaye Gouy Gui dafay bëreeg Moussa Ndoye blessé mu gëm ni moom Moussa Ndoye daf ko ragal te Moussa Ndoye daf ko jiitu ci làmb ëpp ko expérience ci làmb mais gis naa Bawol gépp ñëw buub Mbaye Gouy Gui uuf ko ci combat bi lan la sa diggante ak Moussa Ndoye da ngeen am règlement de compte wala daa am loo ko góoxal. non pas ay en ak yooyu yëpp ay dësam la leen laa seq ak moom jàpp ko daan ko may ko loxo ne ko sama grand nga demal looleen lu la yàlla may nga jël sequma ak moom leneen aw ma kenn règlement de compte man dañ ma créé pour roi des arènes créé ñu ma pour ay mbëree di daanu di dubale non dañ ma créé pour ma ñëw jël li ma moom jël roi yóbbu ko Bawol andi ko Médina man loolu laa nekkee ci làmb néew ma ci làmb leneen
su ma jëlee loolu dem seeti leneen ne ci leneen. mais li mu wax ne moo la dàq bëree. parce que déggoo li ma la wax dama ne dàq bëree lépp na jël. mais ci kàttanu yàlla dinaa ko jàpp daan ko incha allah duma ko daan ko. mbay li ngay wax fan nga ko teg ci xam-xamu bëree. ci doole ci ëpp fit wala ci dàq xeex wala ci lan nga ko teg. ci lépp lu mu yaakaar rek mën naa ko ca fekk dama ne la bu dëggalee boppam na dëggal boppam ñu rayante. rayante mel ni mi. waaw. dóorante. léegi kay loolu yëpp sax lii na léegi na jël relikaam teg ma jël sama reliquat teg. mais Moussa Ndoye door na fi tonnerre moo nekk ginnaaw de. dama ne ma jël reliquat teg ma jël sama reliquat teg soxlaaw ma ci dara ku perte dem ñibbi noonu. mais Mbaye lan la. waaw daam loolu nëbb si laam lañu bëgg a woon. non du question ay nëbb. lamb dal ma toll foo xam ne man neewatuma di caaxaan ay kilifa ñoo topp sama ginnaaw di ma jàppale di ma taxaw man li ma war mooy entraînement. nan nga ma gisoon ma tool maa ngi nii lépp dama wàññeeku lu ma bëgg a def mën naa ko def xam nga li ma la. sant yàlla nice. arbitre laay xaar mu suufle ma jàpp ko duma ko daan ko sequma ak moom leneen. mais ñu bari dañuy yaa ngi soog a pare dañuy bële passé Mbaye di soog naa pare ñu ne yaa ngi soog a pare ci combat bi. waa léegi lam joo yàqut yàqaanoo kon ñu naan la pare ko loolu waxi lan la ah. lamb joo xam ne Mbaye ngi waaj di def ay saraxam toog di xaar nga ne Mbaye yàq combat Mbaye parewut nu mu ñàkk a pare combat bu des ñetti fan ci kattanu yàlla maa ngi xaar bis incha allah dimanche ñetti fan a ci des tey sax jàll na arbitre laay xaar mu wàcce loxoom ma duma ko daan ko ci lamb ji laa wax yéen ci ngeen may joxe cër xam nga chaque jour ma wax leen ko ci lamb saa bu ma bëree ne leen képp kuy wax ci lamb wala ngay wax ci Mbaye Gouy Gui bu ma bëree pare nga jox ma cër lamb ji nag ci ngeen may joxe cër nag ñëpp jaare ci tëj seen gémmeñ noppi ci nga jare tam la la defi de Babacar la fi bu garaaw ci lamb ji ah waaw gëm-gëm la nag lamb ji def gëm-gëm la barke Seydina Muhammad billahi wallahi wa taala li may wax nii bu nekkul ci man yàlla bu ma yendu tey lamb ji bakkan sax soxlaaw ma ko ci wallahi al azim moo ma jaaxal ñetti mber la arbitre suuf la laay xaar man bu arbitre suuf la kuya tàkk na ñetti mber la yaa ngi fi maa ngi fi kay bismillah dama ne ñoom ñëpp laay boole ñuus ñoom ñëpp waaw kay pour li gën a yomb dama ne la wës jàmbaar rek caatu yaraax ak ñi leen di wax loog ñëpp dama leen di boole noq leen ci biir géew bi noq yi saf-saf per benn waaw li gën a yomb ñoom ñëpp xabtal man damaa toll fu may xabtalee li may wax nii maa ngi nekk sama xel tranquille dara jotuma te bu lamb jaa di ngeen xam ba xam dara jot na moo la déet xam nga lamb da nga ma doon gis nee na moom day ñëw rek takk ngem ñëw man it damay ñëw rek takk ngem ñëw taxaw na ñëpp taxaw xool ba xam dinañ gis Mbaye Gouy Gui takk dara Mbaye la wàññi daa bëgg ñu bëre wala ñu xeex lu mu ci bëgg mooy bañ mais man na ko leer na dama koy duma waaw bu bëggul xeex xanaa mu daw génn la mais boo bëgg te xeex daw génn rek leena fi am combat boobu moom mënul yàgg bu taxawee waaw waxuma nag arbitre suuf le ngay awi gauche ak droite di mel ni aw bayu rabe ne ci roq dëggalal sa bopp rek taxaw ñu xool waaw ñu jëflante ñu xool li ma ko laaj démb abu dinaa la ko laaj tey maanaam ki tëgg lamb ji wax naa ko léegi muy Assane Ndiaye 20 ans de Bawol day nga koy bëre ak drapeau Abdou Aziz Aly Ndiaye ñaar yooyu nu mu def ci yow maa ngi sant yàlla di ci kontaan bu baax ku ci mel ni Aziz Ndiaye sunu papa sunu xarit ñu ngi koy nuyu baax a baax di kontaan ci drapeau bi bu baax di wax ci kàttanu yàlla yàllaay maye ndam dinañ ko ñaan ndam te gëm nañ ne dinañu may ndam di nuyu Assane Ndiaye di ko ñaanal 20 ans yi Bawol yi yàlla defal ko ci jàmm mu gis ci réussiram total incha allah di woo Bawol gépp mais tey boo gisee Bada Dione taxaw Mbaye Diouf taxaw Zallo taxaw kii taxaw ñoom Abdou Sène ak gars yëpp wër la nii Elimane Soukay mais seen entraîneur loolu maanaam Mbaye lan la liggéey tamit ci Bawol ba su jógee li may gis seet bël mooy Bawol yëpp dañuy jóg topp sa ginnaaw loolu liggéeyal waa Bawol ak leneen ku ne li nga am ngay duggee marché rek nee naa leen Dakaaru bàyyi kenn moomu ko dégg nga Dakaaru fii bàyyi kenn moomu ko mënoo dox koñ ba koñ gis lu sa bàyyi moom lépp mënul ne da ngay moom lii ñu moom lii dégg nga li fi ñëpp am lañ fi am loolu laa la wax du fi mu ne nii laa la wax képp ku ne Dakaaru yi ñami da ngay lem sa geen toog ci ba dimanche jaar waaw maa xewle fi mu ne nii ndànk yaa may dégg waaw maa xewle fi mu ne nii maay bëree jël caabi ji tëj teg ne kuy jël yaa may dégg mais loolu moo ko gisee samay papa taxaw ñii man xale bu ndaw laa bu ma gisee ñii topp sama ginnaaw nii di ma taxaw di ma jàppale li may gën a def mooy yokk jom fulla ak fayda te dimanche incha allahu rabbi ci kattanu yàlla laa la wax de ah
képp ku doon sikki sàkk ci Mbaye Gouy Gui mbër la wala du mbër di nga ko jox cër incha allahu rabi. mbër nga moom ci kattanu yàlla. sa digganteeg Dieye Sène. non kooku moom mënuñu wax ci moom bu ñu waxee ci moom suñu xol day sori kii sama papa la sama lépp la xam nga li ma la taxaw na ma guddi taxaw na ma bëccëg yaa ngi may dégg ginnaaw yi yàlla ak yonent bi ak Serigne Touba ak sama ñaari waajur bu ma demee ba France tukki ñëw Sénégal moo tax xam nga li ma la mënoon na maa bëre ba bàyyi bëre te mooy loolu samay mag jiitu nañ ma fi te yaa ma gën a xam kon sant yàlla waaw maa ngi ko ci sant di ko gërëm sama papa Bada Jon nag mention spéciale.